dali na jàmm ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyandoo yéenekaay gi di réew mi quotidien nee na askan wi nga xam ne ñooy yeewoo ci réewum Sénégal jamono ji sonn nañ ba maara détail yi askan wi ñoo tëmb ci ndox mi yéenekaay gi di réew mi quotidien nee na taw yi nga xam ne taw na ko ci week-end bi loolee nag tax na askan wi nga xam ne ñoo yeewoo ci Sénégal rawatina ci Ndakaaru ak ci banlieue bi jamono ji dañoo tëmb ci ndox mi ñoo ngi sonn ba maara détail yi yéenekaay gi nee na kenn munta dem kenn munta dikk journal bi di La Soleil nee na taw yi nga xam ne taw na kooka ndox mu bari meek inondation yi tax na am na lu toll si ñett ñoo xam ne ñàkk nañu ci seen bakkana am na lu toll si ñaari téeméer ak juróom-ñett ci gox yoo xam ne ndox mi nangu na ko réew mi quotidien na ko mayoo ma yeggale waa nag plan Orsec bi nga xam ne moom lañ fi doon wax ana lan mooy njariñ li plan Orsec waaye tamit milliards yi nga xam ne moom la ñu wax ne moom la ñu dugale ci wàllum inondation yi ci Sénégal milliards yi fan la jaar réew mi quotidien nee na milliards yooyee ku xam fu mu jaar nga ñëw wax leen ko ñoom waa réew mi quotidien ndax ñoom xamuñu milliards yi nga xam ne moom la ñu wax ne moom lañ dugal ci inondation yi fan la jaar loolee moo tax ñu xëy di ko laajte ndax nag askanu Sénégal tey la ñu gën a sonn tey la ñu gën a tumuranke tey la ñu gën a dund ak toroxtaange ci lu jëm ci wàllum inondation yi yéen a kaay gi de la Réveil nee na nag inondation yi ba mu commencé ba léegi am na lu toll si juróom-ñaar ñoo xam ne ñàkk nañu ci seen bakkan waaye tamit 766 milliards yi nga xam ne moom la ñu waxoon ne moom la ñu dugal ci plan décennal bi ngir nag xeex wàllum inondation yi maanaam 766 milliards yi fan la jaar ak fan la ñu ko dugal ci biir Sénégal yéen a kaay gi di enquête Macky Sall nag nee na dina am beneen plan décennal yéen a kaay gi di enquête njiitu réew mi di président Macky Sall wax na ci inondation yi nee na ñaareelu plan décennal danañu ko taxawal muy deuxième plan décennal yéen a kaay gi di La Tribune xëy dañu xibaar naan ñu ci diwaanu Ndakaaru am na ñett ñoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan ci inondation yi am na ci kenn koo xam ne faatu na ci diwaanu Matam bëri na ci ay quartier yoo xam ne kenn munta génn ndox mi dafa xoj ñenn ñi mënuñoo génn ci seen quartier yi yéen a kaay gi di réew mi ko di jeex xëy dañu xibaar naan ñu askanu Sénégal nag mënatuñoo nag dund coono bii nga xam ne moom la ñuy woyaale réew mi nag jamono ci bëri na ay jafe-jafe waaye nag jafe-jafe yi nga xam ne moom la askanu Sénégal yi dund jamono ci maanaam kan moo ci génn Sénégal yi kan mooy wallu Sénégal yi tumurankeeg Sénégal yi kan moo koy saafara réew mi ko di jee nee na inondation yaa ngi mel ni tulleeg màlle waa kan moo koy saafara njëg yaa ngi nii yokk ba maara day taali waa kan moo koy saafara maanaam dund gaa ngi nii metti ba maara day taali waa kan moo koy saafara maanaam askan waa ngi nii ndaw ñu bare bari amuñu liggéey maanaam di tambaambalu kan moo koy saafara yéen a kaay gi ne na en tout cas li am ba de sàll mooy toroxtaange gi nga xam ne moom la askanu Sénégal di dund jamono ji jéggi na dayoo yéen a kaay gi di 24 heures waa nee na moom ana Macky Sall fan la dugg njiitu réewum Sénégal maanaam ku xam fan la nekk ñëwal wax ko waa 24 heures journal bi nee na Macky Sall nag ma ngay wéy di def ay voyage rek li nga xam ne moo jaadu woon mooy askanu Sénégal bi ñu tëmbee ci ndox mi am ñu faatu am ñu dee ñii sonn ba maara détaali Macky Sall la mu doon def lépp daf ko waroon a dagg maanaam ñibbi si fii si réew mi ndax Macky Sall nekkul ci réew mi yéen kaay gi di Libération nee na am na benn parental benn liir boo xam ne juróom-ñaari weer la am ndox mee koy yóbbu sa caaroy gaara lu doy waar lu tiisa yéen kaay gi di Walf Fadjri nee na jamono ji nga xam ne askanu Sénégal ñoo ngi sonn ba maara détaali Macky Sall moom ma ngi ci biir avion yi maanaam Sénégal yi ci boppam la ñu fàtte yéen kaay gi di La Tribune ñu koy fekk fa Moussa Niang bokk ci gëm sa bopp nee na inondation yi maanaam wane na Macky Sall jamono ci maanaam dafa tëre maanaam Macky Sall si bopp moo ñàkk xam-xam inondation yi wane na ko yéen kaay gi di enquête nee na nag Sénégal yi jamono ji sonn nañ ba maara détaali Sénégal yi sonn nañu de waaye tamit Sénégal yi mer nañu Sénégal yi dañoo mer ba maara détaali ndax nag tumuranke gi nga xam ne moom la ñenn ñuy dund moo metti yéen kaay gi di Le Quotidien ñu koy fekk fa Macky Sall mi ñu doon laaj ma ngi ci Le Quotidien Macky Sall nee na waaw mbir mi metti na waaye nag nit ñi ñoom ñoo dem dëkk foo xam ne mooy place ndox yéen kaay gi di L'Observateur nee na askan wi nga xam ne ñoo yeewoo zone de captage ñoom sonn nañu ñi nga xam ne ñoo dëkk Diourbel ak Thiès ak feneen ci Sénégal ñoom nag ñoo ngi yuuxu wàllu au secours Macky Sall ñëwal dimbalañu au secours askan waa ngi yuuxu wàllu yéen kaay gi di Direct News nee na askan wi nga xam ne ñoo yeewoo Diamaguène Sicap Mbao ñoom tim sonn nañu ba maara day taale ñoom nee nañu train express régional bi lu leen dal moo leen ko tekka waaye nag Macky Sall ci boppam moom changement climatique bi la Macky Sall tuuma la yéen kaay gi di L'Observateur ñu koy fekk fa Malick Gakou nee na bu ñu waxantee dëgg moo am moom Malick Gakou le meilleur profil ngir nag andi changement ci Sénégal Malick Gakou nee na le pays va mal man maay candidat ñi nga xam ne dañoo sonn ci réew mi yéen kaay gi di Rewmi Quotidien nee na installation assemblée nationale jour J-7 léegi tey mbir mi leer waa Aminata Touré Pape Diop ak Lamine Thiam bu PDS ñett ñii kan moo si nekk njiitul assemblée nationale yéen kaay gi de Les Échos Macky Sall nee na député yi bokk
ci Benno Bokk Yaakaar bu leen voyager bu leen génn réew mi te installé wuñ assemblée nationale ba pare yéen kaay gi di Vox Populi ak critique nee na élection ACCT Benno Bokk Yaakaar juróom-ñetti toogu yi nga xam ne moom la ñu doon xëccoo juróom-ñaar fukk yi ak juróom-ñett yépp Benno Bokk Yaakaar ñoo ko jël département bu Louga Benno Bokk Yaakaar gagné na fu lu toll ci 99,8% département bu Thiès Benno Bokk Yaakaar am na fu lu toll ci 258 ci ay votants bulletin blanc am na lu toll ci 8 bu dee nag ci département bu Mbacké Benno Bokk Yaakaar am na lu toll ci 255 votants am na lu toll ci fukk ak juróom benn ci ay bulletin blanc Aliou Sylla ñu gën koo xam ci Baye Alla mu nekk opérateur économique marché Ocass responsable politique APR jamono ci membre la ci au conseil des collectivités territoriales dafa jot noonu la ko ñenn ñuy gisee nag ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllum politique te dëkk ci Touba ak Mbacké xale yu jigéen yi xale yu góor yi nee nañu nag Baye Alla Sylla mérite na ndaa di nag nekk fi nga xam ne mooy au conseil des collectivités territoriales ndax nag wane na sincérité digganteem ak président Macky Sall te nag moom Baye Alla Sylla moom ci boppam nee na nag dina jouer rôle bu mat sëkk fi nga xam ne mooy ci institution bi di au conseil des collectivités territoriales li ko fa askan wi xaar nee na dina ko jéem a jëfee yéen kaay gi di Libération wax ci mbiri nag Mami Doura Diallo mi nga xam ne moo ñàkk bakkanam procureur daan nay jël mbir mi yóbbu ko instruction dossier bi yéen kaay gi di Bës Bi nee na ministre Marie Khemesse Ngom Ndiaye àndul ci li procureur bi wax nee na agent yi lay jàppale yéen kaay gi di Vox Populi nee na médecins yi nag danañu amal 48 heures de grève docteur Yeri Camara nee na nag médecins yi nga xamante ni daal ñiy liggéey ci maternité yi ñoom mënuñu nag di wéy ñu leen di jël di leen dugal ci kaso bi ñoom nee nañu loolee mënatuñu koo nangu tey mënatuñu koo nangu ëllëg yéen kaay gi di Sunu Lamb nee na écurie Falaye Baldé am nañu lu toll ci ñaar fukki combat am nañu lu toll ci fukk ak ñeent ci ay victoire waaye tamit am nañu lu toll ci juróom benn ciy défaite